bismillah dellusi nanu ci sunu bindu jàng sa diine wala xam sa diine ci saw làkk ci ñaareelu xaaj bi. tey mooy sunu bindu fukkeel ak juróom yaar mooy li ngay ni wooye numéro 17. jàngoon nanu nag sangu janaba yan ñoo koy waral yi waral sangu janaba. dañoo bëgg ñëw tàmbalee ci sangu janaba moom nag ay farataam ak ay sunnaam donte jàngoon nanu ko ca xaaj bu njëkk ba waaye du teen nu baamu ko. faratay sangu janaba ñaata la? faratay sangu janaba ñaata la? bu la neexee mën nga ne ñeent donte léeg-léeg danañ ci yokk beneen di ko def juróom. ñeent yi ban ak ban la? bu dee ci xaaj bu njëkk ba nga xam ne dañu doon topp tasóori si xaar moom juróom la ko defoon, waaye bii mën ngaa wàññi rek ñeent. ban moo ci njëkk nga ne yéene. jaamu yàlla yi moom jaamu yàlla gumu mën a doon yéene moom mooy jiitu. yéene waxoon nanu ne du lu ñuy wax, doo rek naan maa ngi sangu janaba wala nangam, déedéet. mooy li nekk sa xol rek nga xam ne yow mii lii ngay waaj a def xam nga ne cangaayal janaba ga ci jubluwoo ci sangoo njàmpeeg saabu, jubluwoo ci xëppoo. kon yéene moo ci njëkk. ñaareel bi mooy yaram wépp na tooy ak ndox. waaw yaram wépp nga xam ne doo bàyyi fenn, bu fekkee am na fenn fu tooyut rek cangaay la du baax, du mat. kon yaram yi na fépp tooy ak ndox. ba ca tege mooy li ñu tuddee sësale. sësale mooy cangaay la dañu bëgg nga def ko wenn yoon mu jeex. bëgguñu ngay sangu ba mu yàgg nga toog def nekk ci leneen ba sa yaram yi boobu nga doog a àggal, déedéet. dañu bëgg boo xasee ba tàmbali rek nekk ca lu jeex nga teg ca la jër ba mat. loolu ci téere yi dañ koy tuddee fawru di firi gaaw, waaye jubluñ ci gaaw, ñu ngi ci jublu rek ñu ngi jublu sësale. ñu ngi jublu sësale. ñeenteel ba mooy bomb. kon bu la neexee yemale ko foofa. bu dee sunu xaaj bu njëkk ba dañ cee yokkoon nag xalil karaw, mooy fépp fu karaw nekk te nga xam ne boo sottee ndox mi noonu te yëngaloo ko du jàll ci biir nga yëngal ga, waaye loolu mën naa dugg ci bomb rek, ndax bomb moom bu ñu ko waxee kon lépp loo xam ne boo ko bombul ndox ma du ci àgg da nga ko war a bomb. mooy karaw gi moo xam karawu bopp la, wala bu dee jigéen ñi nga xam ne dañuy bëri karaw, wala bu dee xeeti tubaab yi wala naar yi nga xam dañoo nekk te ñu nekk ay jullit, wala sa karaw naq wala lu mën a doon da nga koy yëngal ba boo sotti ndox mi mën a àgg ca der ba. ndox mën a àgg ndax bu àggul ca der ba du baax. kon ñeent yi mooy yéene, yaram wépp fépp tooy ak ndox, nga bomb te nga sangu wenn yoon rek bañ a sangu ba mu yàgg nga taxaw di xaar di def leneen. mooy nga li ñu tuddee sësale. sunna ya moom it ñeent la. ba ca njëkk mooy booy tàmbali sangu mi ngay raxas say loxo ba fi ngay takk montar, mooy benn bi. ñaareel bi mooy gallax ndiku bi ngay def ci njàpp mi. ñetteel bi moo di masaa sa bën-bëni nopp yi. bu ko ñu xottu nopp yi nag, xottu nopp yi moom nga raxas ko farata la, ndax ba may lim farata nee naa sa yaram wépp sa yaram bi lépp tooy ak ndox. te nopp yi nii li ñuy gis, li nga xam ne boo jàkkaarloog nit li nga gis ci ay noppam loola moom ci yaram yi la bokk, kon loolu muy farata la. waaye bën ba nga masaa ko, mooy nga tooyal say loxo, wala boog nga tooyal say loxo daal di yëngal bën ba tuuti. ok loolu sunna la moom, ndax moom dafa féete ca biir. waxuñu nag ngay dugal sa baaram ba ci biir di ko loqati, déedéet. ndànk rek dugal sa baaram tuuti rek ba nga xam ne bën bi tooy na rek, loolu doy na. kon nee naa raxas sa loxo ba fi ngay takk montor, gàllax ndiku ak masa sa bën-bëni nopp yi. masa sa bën-bëni nopp yi. ak lan? ak sarax ndiku. kon loolu mooy sunnay cangaayal janaba. ngay raxas sa loxo nga ne booy tàmbali sunna la. gallax ndiku ngay gallax ndiku booy nekkee ci njàpp mi, ak sarax ndiku ba sunna lañ, mooy ñett. ñeenteel bi di masaa sa bën-bëni nopp yi. ok
cangaayal janaba am na tamit ngëneel mooy loo xam ne boo ko defee dana tax cangaay li gën a mat gën a rafet gën a mat gën a rafet nga ne moom mat na waaye rafet gi ngëneel ba ca jiitu moo di bala ngaa dugg ca wanag wa nga ne bismillah ok mooy bismillah wala boog bu fekkee fa ngay sangoo du barab bu ñu waajale ngir sobe xam nga bu dee wanag yi dañ koo waajal ngir sobe dañ koo waajal ngir di fa tuur ndox ak yu mel noonu mu doon kii sangu ci ab àll lay sangoo wala ci digg kër gi nga xam ne amul sobe kon mën naa ñëw balaa summi ay yére mu ne bismillah waaye bu dee ci wanag ngay sangoo bul fàtte ne cangaayal janaba ma ne sa ko def ci wanag yi ñuy sangoo njàmpeeg saabu ok xam na ñu bari ñoo xam dañoo defee ne wala su koo sangoo foofa aha kay su ko kon bala ngaa dugg ci wanag yi boo ko jubee rek nga wax bismillah daal di ñaan gi ñuy ñaan ci kuy dugg wanag jàngale woon nañu ko allahumma inniya a'udhu bika min al xubuthi wal xabaisi ba ca tege mooy bala ngaa tàmbalee sangu nga xobbi ko mooy fépp fa la taq ci sa yaram yi ci sobe nga wàcce ko nga raxas ko ba mu wàcc nga xam ne sa yaram yi léegi lépp seet na ba noppi bala ngaa dugg ci dëgg-dëgg sangu mi loolu nag la ci ëpp mooy dañ naan la li tàmbalee sa jumbax ba sa bëti woom kanam ak ginnaaw nga raxas ko waaye nag fépp fu la sobe taq rek ndax nit ki mën naa sëy ak soxnaam man yu mi wala ndox may jigéen ci wala lu mën a doon wala jigéen ci boppam taq ko ci yaram bi bala ngaa tàmbalee sango nga wàcce loola ba mu set loolu dañ koo sopp mi ngi noonu naka noonu nga tàmbalee raxas sa sàkkara waaw te daanaka booy xobbi ko sax boo defee lee mu wax mën ngaa dugal foofu raxas sàkkara si ndax bu fekkee sëy moo ko waral wala man nii wala nangam foofa day am sobe bu fekkee da ngaa sëy sa soxna foofa day am sobe bu dee da ngaa génne man nii foofa day am sobe kon nga raxas ko am na nag ñu ci boole ne boo mënee teewlu foofa yéene ja donte booy tàmbali boo yéenee rek baax na waaye boo ko mënee teewlu foofa ba tey baax na naka noonu jàpp ngay jàpp benn ci biir cangaay li dañ koo sopp moo tax bu la neexoon sangu te doo jàpp jàngale nañ xeetu sangu boo xam ne déggu leen ñu tudd ci njàpp mooy bi nga xaajee sa yaram yi ñetti xaaj njëkkee li tàmbalee jumbax ba bëti woom teg ci li tàmbalee bopp ba ca jumbax teg ci li tàmbalee bëti oom ba ca tànk foofu xam nga amoo déggoo am jàpp waaye nag nga jàpp ci biir jàppum benn mi ngay def loola dañ koo sopp naka noonu booy sangu nga tàmbalee ca kaw di wàcc jëm suuf waaw bëgguñu ngay tàmbalee tànk yi doo ko yéeg ci kaw doo ko kii déedéet nga tàmbalee ca kaw nga xam ne moom ca kaw ngay tàmbalee bopp bi wàcc ci dënn bi wàcc nag nga xam ne noonu la cangaay la di wàccee bu ngeen déggee cangaay lañ leen jàngaloon nga xam ne par benn ngay raxas cangaay lu noonu lay demee da ngay jógee ca kaw di wàcc waaw da ngay jógee ndax su ko defee ndox mi di rogalaat mën naa am sax fu sobee taqoon mu yóbbaale ko loolu lañ gën a taamu ci ndax boo sangoo woon kat ñëw daal di tàmbalee raxas sa tànk yi raxas yeel yi raxas pooj bi yéeg di yéeg loolu dara baax de waaye da ngaa tàmbalee ci suuf jëm kaw te li ñu bëgg mooy tàmbalee ca kaw di wàcc bokk na ca ngëneele booy raxas sa bopp nga defe ko ñetti as yu mag xam nga bopp bi bu la neexee nga tiim sas bi mu xeele ba mu set ba deru boppa tooy baax na bu la neexee yëkkati sa satala raxas bu la neexee tànk sa pot waaye dañuy bëgg na nga as ñetti as ñaak li ñu tudde am ñaak sa ñaari loxo sotti raxas ba mu set defaat ko ñett yi nag bañ ko waxee mooy ba nga xamee ne ñett yi mën na koo seetal waaye bu doon ko mel ne ab tubaab wala jigéen wala ñu mel noona nga xam ne boo asee ñetti as du tooy loolu du baax de faawu kon da ngay raxas bopp bi ba mu tooy rek waaw kay bokk na ci nga nee la lépp lu ñuy raxas am ndeyjoor ak càmmoñ nga jiital ndeyjoor doog cee teg càmmoñ ba bokk na ci ngëneel yi mooy booy sangu janabaat nga bañ a yàq loolu jàngoon nañ ko ca ngëneeli jàpp yàq moom dañ ko bañ suñu borom nee na ñi yàq daanaka ay mbokki seytaane lañu kon nag bu leen yàq donte da ngaa dem ba ca wetu géej ga ngay jàpp tamit dañuy wax ne bul yàq xam nga géej ma mënu koo yàq waaye rek ngir sàmmonteeg teggin rek ndax yàlla deful dara ci neen kon nga néewal ndox ma waxuñu nag néewal ndox ma nga ngott ba du mat déedéet li war a mat luñ war a raxas rek na kii waaye nag bu ëppal ba ak yàq bu ko def kon loolu mooy ay ngëneelam léegi nag koo xam ne da doon sangu janaba moom mu am espace bu mu fàtte mu génn ñu ne ko yow sa digg ginnaaw gi xool fii de am na fa tooyut nu muy def waaw kooku day wut rek ndox mu mën a jàpp ndox mu mën a sangu janaba rek mooy ndox mañ jàngale woon daal di raxas loola rek mu jeex waaw waaye nag bu fekkoon nag da koo julliwaale espace boobee tooyut maa diggante ba tooyut gannaawal mu koy doog a fàttaliku kon bu ko raxasee ba noppi day baamu julli ga nag waaw day baamu julli ga tey bu ko fàttalikoo ca saasa rek daa war a dem raxasi ko waaw sang janaba ba génn xool gis ne ndekete tànkam bi tooyut
te bokk na ci farata yi mooy yaram bi fenn wërta des ndekete am na fu tooyut kooka moom daa war a daal di jóg fa saasa wut ndox mu laab dem raxas ko waaye bu ko yeexee ba fàtte ko sax am nañu ne cangaay la day yàqu ndax tegale gi ñu la waxoon ne sangu janaba lépp daa war a tegaloo bi nga ko fàttee dañ la koo jéggal waaye bi nga ko fàttalikoo nag da nga ko war a gaaw def da nga ko war a gaaw def kon loolu moo di faratay sangu janaba ay sunnaam ak ay ngëneelam jàngale woon nañu nag la koy waral incha allah